أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmadou Bamba seen rajo UCAB FM 103.5 mbokk yi guddik fukkeel gi ak juróom ku ci julli juróom benn rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng iza jaa benn yoon ak qul huwallahu ahad fanweer yoon ak juróom kon mbokk yi juróom benn rakka la muy guddik fukkeel gi ak juróom benn rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu teg ci iza jaa benn yoon teg ci qul huwallahu ahad fanweer yoon ak juróom mbokk yi képp koo xam ne joxe nga julli googu insha allahu rabbi dees na nangu ak jaamu yàllaam ak kooram te lépp loo xam ne mas na koo def ci ay ñaawteef dees na ko soppil ay yiw te araf bu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana mel ni it ku leel mbooleem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon mbokk yi lu jara taxawe la yal na suñu borom nungul ñu suñuy julli ak suñuy koor ak mbooleem jaamu yàlla yépp rëcc bu nuy def ci jaamu yàlla yal na ko suñu borom soppi aw yiw ful ko bi jaahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh